maa jubbanti raay te dafa mel ni yaa ko jubbantiloo raay mais Cheikh Bara Adji Sarr enregistré Mamour Diallo loolu noonu nga jàngatee lu ni mel ba noppi audio bi mu génne ko nan nga jàngatee mbir moom nga xam ne mi ngi ci penc bi. waaw mbirum Adji Sarr da ci am lu bees mooy loo xam ne kenn xaaru ko woon. mooy li am moom amul kenn koo xam ne xaaroon nga ko. loola la li ñu xaaroon mooy nit topp aji wala yoon waxloo ko wala dara daal loo xamante ne day jóge feneen dal ci kaw aji. waaw waaye aji toog ba mu yàgg maanaam mu enregistré boppam enregistré ñe ko sant mbir mi génnee ko. waaw defe naa ne liñ naan yeewi askan wi aji moom daa yeewi askan wi waaw aji moom. yeewi askan wi moom yeewi na askan wi. daa toog ba mu yàgg. waaw mu yeewi askan wi. yeewi askan wi waaw léegi nag. loolu kenn mënu ko woon a calculer kenn xaaru ko woon. waaw kenn xaaru ko woon. en tout cas nag. am na ci yoo xamante ne nag lu mat a taxaw la. ci biir audio boobu ba noppi doog cee ñëw nag ci yan mesure lañ ci état bi war a jël. lan lañ ci war a taxaw. li mat a taxaw mooy. ay laaj yu bari. man li njëkk mooy bi ma dégloo audio bi dama mujj defe ne Mamour Diallo lañ violé wala aji lañ violé. Mamour Diallo. moom lañ violé wala aji. kii li mu wax ni luy la. xam nga bu fekkee aji waaw bu fekkee aji lañ violé. waaw li xel nangu mooy bu enregistrement amee tamit. aji miñ violé moo war a dem ci kilifa gu mel ne Mamour Diallo. di ko baab pour bu jàppale ko. waaw naan ko Mamour jàppale ma ci lii dimbali ma ci man lii dinaa ci def nii bul ma bàyyi. nangam. waaye aji miñ violé. waaw moom moo toog ñu di ko baab. pour mu continuer toog bañ a yàkkamti. léegi nag loolu laa xamut ba xam nu ma demee noonu. waaw Mamour ko maanaam Mamour moom lañ waroon a baab moom mu dem di baabe. moom mu dem di baabe. waaw parce que boo di ko wax jépp mooy mocci. waaw lii bul yàkkamti bul def dara. 3 mois yàggul li ma la waxoon lépp dinaa ko def. waaw li ñu waxante woon. waaw ci biir audio bi tamit wane ne ko ne. gëj naa laa gis. kon daanañ gise waaw tey moom dañuy waxante lu leer nañ ñi maag yow. waaw li ma njëkk a bëgg a laaj mooy giseb Mamour Diallo ak Adji Sarr. fan la woon ak kañ la woon ak lu waraloon seenub gise. seenub gise. fan la woon ak kañ la woon ak lu waraloon seenub gise. ndax audio bii ñu ko enregistré du njëkkante lu gise bi. ndax gëj naa laa gis la ko wax. waaw gëj naa laa gis ndax da ngay muuru. ne ko léegi ndax da ngay muuru. waaw léegi da ngay muuru. waaw kon daan gise. te xam ne daa mel ne ba ma ko daa gise booba daawul da daan dangal. waaw di muureeku. bi ci des mooy jëmmi aji ci boppam. dafa dawoon. tëb ci balcon bi dem. waaw. xam naa nag foofu moom dafa mel ne la daloon waaja moo ko dal. waa ji daa toog ba mu neex ko mu ne waa dëkk bi xaaral ma seetlu ba xam bëgg nañ ma am déet. ne wóob sàcc dëkk bépp génn ñëw taxaw. waaw mu ne waa dama leen doon xool ba xam rek. ndeke ñi ñëwoon di ko àtte si am na cib sàcc bu seen xam naa ab butéelu gaasam wala yooyu. waaw ba ñëpp demee waaja wàññi ko ñëw nag di sàcc gaas bi. mu naan wóob tey naxuma leen ñëw leen tey naxuma leen kenn génnul. waaw dafa mel na aji. waaw biñ naan dañ ko violé. waaw damaa yaakaar ne dañ ko koo digaloon ne ko waxal rek ne dañ laa violé. biñ demee ba koy violé nag. ba mu jaral ko muy tëbi balcon. waaw fii enregistré wut ñi koy violé duñ ko mën a jëm. waaw bee moom da ko waxoon rek tey nag moom bu génnaatoo naan ñi ngi may violé waat kenn du ko faale mu dem enregistré leen. parce que man li tax ma gëm ne dañ koy violé mooy aji fi ñu ko yóbbu. wóor na ma ne moo dàq kër baayam moo dàq kër yaayam moo dàq kër Ndeye Khady Ndiaye. jox la garde bu lay garde ay kilifa milliardaire tiim la ba lay baab nga xam ne doo am problème mu xaalis loo bëgg ñu jox la ko. dëgg la sinab yi nga jot a génne itam ku la gis xam ne yaa ngi ci jàmm. mel na ne na nga daan fa nga nekk mi ngi gën a noos. c'est vrai il faut que def pause tuuti parce que gerte bi léegi ba doon biñ koy violé ba doon la yuuxuwaat. de ñu ngi may violé. waaw parce que daa yuuxu woon te kenn defu ko dara. parce que li ma jaaxal mooy ñu koy violé kon bi violeur yi moom fi ñu ko kal baax na. waaw léegi nag parce que bi moom gën te yuuxu. li tax ma jàpp ne dañ koy violé. waaw mooy fi ñu yóbbu aji moo gën kër ndeyam gën kër baayam. waaw
moo foofa am na clim am ventilateur. waaw doo ko de. wóor na ma ne ay milliardaire buñ la seqee doo am jafe-jafe xaalis. dem ba wutal la ay garde yu lay garde. waaw léegi aji bërëb bu selle noonu teg la ci condition yu baaxee noonu lan lañ ko war a def. ba muy tëb balcon di daw. ba muy tëb balcon daal loolu day daw. loolu luñ mat a taxaw la lu ko naqari fa mu nekkoon. ba mu tëb di daw. waaw man nag li ma gëm. waaw mooy dañ ko doon barkeeloo. nañ ma jéggal kàddu gi. loolu dong laa jàpp ne moo tax muy daw. lu tax nga waaw moom gone. lu maanaam saa njóogu. waaw lu tax. ñu dugal ko ci bâtiment bu baax. waaw garde taxaw. kilim ne fa ventilateur ne fa ay borom xaalis taxaw. foo jëm oto lay yóbbu. lan moom moo koy fekk foofu lu ko naqari ba mu pëccati ko di daw. loolu mat naa seet. waaw bu fekkee dañoo jël ak gone ne dañ koy dimbali. waaw te mag mu jaar barkeelu loolu dana daw. subhanallah loolu moom nañ ma jéggal kàddu gi waaye. am na ci loo xamante ne. waaw aji. waxal na ko boppam. ca audio ya. waxal na ko boppam. waaw mais. loola dana ñëw. amul yàkkamti. moo tax ma waxee ko noonu. maa ngi jéggalu nag sax kàddu gi ni ma ko génnee noonu waaye. waaw moom ci jëmmi boppam. waaw moom moo wax ca audio ya ne. waaw gis nga diw ñoom ñëpp nangamtaan seen ndey ndax dañ may def nangam wallaay. moo wax loolu. moo ko wax. ne diw moom daal ñëpp nangamtaan seen ndey. saagale leen def. lu tax mu saagale. ne leen dañ may nangamtaan rek bis bu ne. moo ko wax. aje ko moo ko wax. te ba audio yi génn. man du ma fenn. audio yi bu génnee di nga ko dégg di nga ko dégg ci sa nopp. moom mu ne diw ba mu yàgg ñoom ñii ñëpp. nangam. yow dégg nga loolu. maa ko dégg ci làmmiñu Adji Sarr. subhanallah. kon ñoom. lañ def procureur daf leen a war a jàpp. waaw mooy jël doomi jàmbur séquestré ko. waaw. yóbbu ko ci appartement. waaw téye ko fa. xam ne boo ko bàyyee mu daw nga jël ay garde teg ko fa ñetti garde lañ ko tegaloon ku bu kii ñëwee heure bi buy dem kii day monté. buy dem kii day monté. voilà. loolu moom baa wóor na. noonu lañ ko doon def. tamit garde. noonu daal lañ ko doon def di ko garde li wóor te wér tamit. waaw mooy xale bi moom. ci làmmiñam. waaw man nangoo naa ko mu ne ñoom ñooñu ko séquestré woon. waaw dañ koy tëddee. moo ko wax. wallaahi wal quraanil asim moo ko wax. moom moo ko wax. allahu akbar. Adji Sarr moo ko wax. moo ne ñoom dañ ko def nangam ak nangam. waaw te ban li ma wax. bis dina ñëw. su audio yi génnee li ma wax di ngeen ko déggal seen bopp. kon ñooñu. ñooñu dañ leen a war a jàpp. dañ leen war a jàpp tëj leen. Mamour Diallo mii nga xamante ne mooy responsable bi. waaw Macky Sall. boo xoolee daaw. waaw nee woon naa. Adji Sarr. folli na 6 rey na 6 folli commissaire tëj sawut bute waddal président ci des. lii boo ci jëlut say responsabilité yi ñu ci war a jël. sanctionné ñi nga war a sanctionné. waaw sénégalais yi am na loo xam ne duñ ko bàyyi mu jàll. voilà bu ñu génnee ci 14 personnes yi nga xam ne dafa faatu. te ay doomu Sénégal. nga xam ne complot yu ñàkk fayda yi moo leen rey. waaw bu loolu lépp jàllee. waaw fekk goneeg jàmbur gu nekk ci néeg di liggéeyam. nga jël ko. waaw manipuler ko. waaw ne ko waxal ma nangam te loolu jubluwoo ci lu dul rancunier ak ay acte politique. xalaatoo ne kii doomi jàmbur la. waaw xalaatoo ne kii ñi muy giiñ sax mën nañ ko jekku rey ko. nga dem jële ko ci bakkan ak bànneex bi mu nekkoon. ak ci seloo ko ay doomu aadama. ba pare yow nëbb say doom. te dégg nga Mamour Diallo ne ko am naa doom yu toll na yow. waaw voilà nëbb say doom denc leen génnee doomi jàmbur teg ci taabal ji. di ko buux di dugal ci 4x4 di yunni ba fexe ba mu dem dugg ci loo xamante ne mënu koo mesurer. amatu leen lenn lu ngeen di def lu dul jël ko yóbbu ko fii ci gannaaw Mermoz gii dugal ko fa ci appartement di ko garder. man fa mu dëkk di ko garder. gone ga nag moom nee na. waaw ñooñu ko tëj ci appartement bi dimbali wuñ ko au lieu ñu koy dimbali mais dañ koy sàkku. Aji moo ko wax. waaw Aji moo ko wax. Adji Sarr moo ko wax moo ne dañ koy sàkku ñoom. waaw même loola nag. dama bëgg. procureur bu wooyee sëñ Mbay mu jox ko audio yi dina ko déggal boppam. su paree. ko na leen jël ñoom ñooñu ñëpp. attendre leen bu fekkee gone gi waxul dëgg. waaw ñi xam ne du waxkatu dëgg. bu fekkee wax na dëgg. waaw heure yooyu ñu nekk fii di ñu sonal ci Sonko ñii séquestré doomi jàmbur kay di ko def yëfi caaxaan kay ñooñu lañ war a tëj. ñooñu la yoon war a jàpp tëj leen. d'accord voilà. waaw mais Cheikh Bara
léegi man dama dégg keroog maître El Hadji Diouf avocat Adji Sarr muy wax léegi moom bon ci biir waxam sax léegi commencé naa ci dégg mi ngi wax yàlla nee na bu fekkee ne li Adji Sarr bu dee tuuma yi amul léegi le fait que muy wax tuuma yi amul est-ce que parce que yow dafa mel ni audio bi nga doon wax noonu sa joxoñ bi koo joxoñ man ji du ma tudd kenn. ah waaw mais sa joxoñ bi dafa joxoñu. gis nga Sa Ndiogou. Sa Ndiogou. man audio yi. waaw. mën naa am. non parce que yow da nga. waaw dama ne mën naa am dama ne la wax ci audio yi waaw defal ci télé sangam loolu non dama ne. audio yi man du ma tudd kenn. dama ne audio yi mën naa am sax li ko teree génn ba nagay ni man ci laa bokk. yow ndax sëñ Mbaye. waaw lu mu dee man wóolu na ma. woo ma ba ma ñëw mu ne ma am déglul lii. waaw bi ma ko dégloo ma ne ko lii bu génnee. dina yàq lu bëri. dina am lu mu defar nag lu bëri. ci côté Sonko. waaw mais dina am lu bëri lu mu yàq. ci réew mi. man bu ma sañoon. waaw nga téye ko. mu ne ma léegi loo ci xalaat ma ne ko man bu ma doon xalaat man bu ma la doon xalaatal. waaw loo ci bëgg yow laa ko laaj ba pare. mu ne man dëgg feeñ jàmm am. waaw ma ne ko bu dee jàmm rek am ak dëgg feeñ. nañ téye audio yi ñu def yitte. ba gis Macky Sall. sëñ Mbaye ngi may dégg. waaw ñu jox ko audio yi mu déglu ko. waaw su ko dégloo bu noppee nga ne ko nag tegal mbir mi ci yoon wala ñu tasaare ko ndax lii Macky Sall du ko romb mukk di génn. du ko non bu ko déglu woon du bàyyi mu jàll. du bàyyi mu jàll. voilà man sëñ Mbaye moom ne ma man ay gis Macky Sall ak moo tax ñii di ko saaga naan daa bëgg xaalis xamuñu dara. ay gis Macky Sall ak ay gis yi moom man loolu du sama domaine. waaw bëgguma loolu. waaw dégg nga ma ne ko en tout cas daal audio yi moom leer na nañ boo ko dégloo amul kenn ko ñemee miim ne kii di wax Adji Sarr la kii di wax sëñ Mbaye la. waaw léegi nag ma ne ko nag tey ci nag. waaw voilà parce que am na lu muy defar mais bari na lu mu mën a yàq. tey ci tuuti. nga xool. man loolu laa ko mujjoon a dénk. aw ma ci nekk fii di yàq deeru nit. wala def dara nit. mais waaye nag gis nga. waaw mais c'est que sa sortie bi nga def da nga ne bon am na koo xam ni nee na lépp lu aji wax dëgg la mi ngi weddi. man tudduma kenn Mbaye kooku tudduma kenn waaye kooku mi ngi dem ci télé am na luñ ko waxal. waaw bu wax ji génnee te mi ngi woon ci télé sànga mi ngi woon ci télé di wax. Sa Ndiogou kooku bi nga ko waxee. en tout cas daal am na koo joxoñ man daal joxoñu ma kenn man bu ma sañoon. waaw ñi fi nekk ñëpp yàlla sutura. waaw mu sàngee ko ñëpp. deru kenn bañ a xaawee ko. man daal li may wax mooy Macky Sall. waaw lii. wallahi al asim man aw ma benn mere ci moom wala benn mere ci kenn. gis nga koo yaakaar ne dama koo mere rek man merewu ma ko aw ma kenn ak jafe-jafe. réew mi jag te am jàmm lépp yi dox ci dëgg ak yoon rek moo ma yitteel. lii ba nit ñey dee. waaw kàddu Ousmane Sonko dong lañ gëmoon. waaw dañ leen woon dañ maa kompaloo nit ñi gëm ne dañ koo kompaloo képp. waaw nit ñi nag dañoo gëmoon ne dañ koo kompaloo tey nag dañoo xam ne dañ koo kompaloo. dañ koo xam. waaw dañ koo xam. li ñuy wax yaqin la ci ñëpp am. waaw dëgg la gis nga bu ñu insister ci lii. jëye ji am ñoom mënuñu ci dara keneen mënuñu ci dara. man su ma doon ñoom nag. waaw. affaire bi bu cóolee da ngay xam ne cóol na daal. cóol na waaw affaire bi dafa cóol. cóol na waaw bu cóolee rek cóol na nag mu jeex. ñi bañ fay nekk di affaire baado wala di insister. di ba leneen di xew ba leneen di fi xew loo xamante ni bu ëllëgee ñoom ñëpp duñ ko mën a mesurer. dëgg la voilà. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis defe naa ni kon audio yooyu nga xamante ni bii bés bu yegsee ci suka partagé moom ba léegi wër na dëkk bi kon defe naa ni da ko gars yi téye balaa muy yegg dugg ci portable suka Cheikh Bara dañuy ñëw nag ci Ahmed Aïdara démissionné na. ginnaaw bi coow li ne kur Sénéra di wax jékki-jékki démb mu dem di def revue de presse gis nga la ñuy partagé ci internet bi ndeysaan ak na nga xamante ne bi noonu la ñëwee woon def liggéeyam la am ba journaliste ya ñoom di ndeysaan yooyu yëpp daal di am léegi nag ginnaaw bi mu démissionné ubbi na chaîne YouTube noo jàngatee loolu nga xamante ne bi moom la Ahmed Aïdara def parce que seen YouTube bi sax dafa commencé naaw parce que démarré gu rek mi ngi ci ay 3000 abonnés ci bisub tey bi mu ko ubbeeg léegi. voilà. man ba ma paree dem abonné ji. yëguma ko woon léegi. Ahmed Aïdara. dafa am acte bu mu def boo xam ne dafa am solo. mooy nekk maire. continuer sa liggéey di xëy di liggéey. waaw loolu dafa am lu mu ñu doon jàngal. mooy ñun. bu ñu nekkee am maire wala ñu nekk dara dañuy démissionné ci lépp lu ñu doon def nekk ci maire bi kese. loolu nag day jur bu mandat bi jeexee. da ngay lànk di siisu. parce que da nga naan su ma bàyyee lii léegi lu may def. maanaam loolu daf koy indi. day indi tamit nga nekk ci maire bi activités yi nga doon def mu lay jural xaalis soo ko bàyyee.
da ngay mujj sa dépense yëpp ci mairie bi nga koy bëgg a wekk di sàcc xaalis bi kon moom am na lu mu tàmbali woon loo xam ne dafay doon wane ne mën nga nekk maire ba noppi am sa yeneen activité yoo nekk mais malheureusement bu dee ci Bougane man dama gëm ne am na ci perdant mooy Ahmed Bougane na ko doon jariñ bi dem Ahmed demee ba man koo jariñ waaw mu perte ko bi ci des mooy ñi nga xam ne dañ koo sanctionné mooy Babacar Diagne moom man damay wax ne moom dafa primé Babacar dafa primé loi yim yor primé siis boobu mu toog muy général dafa primé amatul benn njariñ su yaakaaree ne télé mooy lii nga jàkkaarloo nii rek di ko xool nga coupé signal nga xam ne boo taalee télé bi du tàkk bu fekkee defe ne loolu mooy li mën na tax nit noppi amul xam-xam tey damay wax ne xibaar yi gën a brillant mi ngi ci nekkul ci télé bi wala balaa ñëw ci télé bi day ñëw ci ba am na feneen fu muy jiitu ba noppi ci internet bi nit ñi gën a brillant nekkuñu ci télé yi bërki démb gis naa fii Mame Balla Mbow bi nekk ci Facebook bi feesal Sorano ba mu fees dell loo xamante ne wóor na ma ne ñoom Salam Diallo waykat yu bari fii buñ ko mëneet ca la ñuy yem mu feesal ko ba mu fees dell jaay ay béyee te demul ci benn télé demul ci benn rajo ci Facebook am la nekk di publicité ba mu fees ku mel ne ñoom Jaw Ketchup ku mel ne ay ñoom Duudu ay Mahfous amu ci kenn koo nga xam ne da nga naan télé bii lay liggéeyee te Sénégal yépp a leen xam kon ban télé lañ nekk ñoom ba sénégalais yi xam leen télé booba Babacar Diagne mënu ci dara kon war naa xam ne loi mi doxul tey ji Adamo rek ban sénégalais ngay laaj Adamo mu ne la xaw ma ko ba Adamo ban télé ko produire ba mel ni Mola Morgan tey semaine bii ñu génn yëpp mooy actualité Sénégal koo xool ci internet moom ngay gis koo ñaar ñoo gis moom la ñuy waxtaane pourtant génnul benn télé Babacar Diagne moo war a xam ne loi yooyu maanaam 2006 bi fi YouTube duggee la loolu primé bi ci des mooy jaay giñ jaay doole askan wi maanaam ndax Ahmed Aïdara lu mu dee bu nit ñi am nañu ko bëgg am na ñoo xamante ne daanañ ko topp su ñëwee ne ko Ahmed dootoo wax ci rajo bi dafa waroon ne ko li ngay revue de presse lii ak lii baaxu ci dañ koy dindi su ko bañee dindi nag ñu sanctionné ko mais dañoo ne Ahmed yow dootoo fi waxee te loolu Babacar Diagne nawaat ne moom defu ko lu dul neexal Aliou Sall dong la ci jublu voilà parce que moom ci wuy yàqu naa yi la bokk mooy coalition wuy yàqu naa yi ma fi waxoon waaw ñi nga xam ne dañ ne wuy yàqu naa moom dafa xeex Macky Sall ba ci campagne électorale bi 2012 yi Macky Sall da ko daan saboté bu baax ba Macky di ko kaas bi Macky Sall gagné ba toog Babacar dana wuy yàqu naa kaso laa jëm Macky ne ko garaawul kaay suyel ma sal buloo yi loolu moo taxoon ñi koy def loolu yii ñu koy def te itam diggante maanaam tasukaayu xibaar yi ci boppam dafa am lu ci am solo lu am solo parce que yéen journalistes yi bu ngeen nangoo saa bu nguur gi soxlaa kenn ñu fekk ko ci seen biir rocc duma na ngeen xam ne yéen ñëpp la ñuy dóor parce que booloo gi ngeen di booloo di dimbalante loolooy seen sécurité su ngeen bàyyantee néew doole waaw boo gisee alxuraan naan man xattala nafsin bi xayri nafsin aw fasaadan fil ardi faka anama xattala naasa jamian mooy bu ngeen bàyyee ñiy rey nit ci seen coobaree bopp rek dara du leen ci fekk na ngeen jàpp ne yéen ñëpp dee ngeen dëgg la voilà loolu il faut ñoom ñu xam ko parce que man damaa dem ba xam ne gis nga lii nekkatul ay affaire de loi maanaam ak rancunier la tey ji Hadi Wade Hadi Wade bu nekkoon cosaan mooy mi daan def waxtaan nekkoon RTS te man ba may xale ba léegi RTS laa koy gis muy liggéey bu am solo dañ koo def yóbbu galaas mooy frigo la xaw frigo xam nga lu mu def jour bi Lions yi jëlee coupe bi ñibbisi Hadi Wade di rapporté ci RTS daan ne waaw président Macky Sall tey gis nga lim am opposition bépp dajaloo nañ mooy bi fa ñoom Khalifa Sall nekkee daan ne président Sonko sax bind na président Macky Sall leetar ministre de la nelaw et de la seetaan télé de la non ministre de la dëj laay wax et de la seetaan télé muy Mbaye Ndiaye moo woote boole ko waaw moom Mbaye Ndiaye mooy ministre de la dëj et de la seetaan télé Mbaye Ndiaye Mbaye Ndiaye ko seetaan Mbaye Ndiaye ko seetaan téléphoné ne leen leneen dégg leen Hadi Wade naan ci télé bi président Sonko laay dégg ngeen Hadi Wade ne président Sonko la wax RTS gars yi na ni ko Hadi Wade yow yaa wax président Sonko ci télé bi ñu ne ko mu ne waaw baal leen ma mu ne déedéet yow koy crime nga def daat koy yóbbu ko glace xam nga Mbaye moom kenn falu ko maanaam bañ ko dàqe intérieur ba léegi Macky Sall mooy koo xam ne daanaka 10 ans yi Mbaye Ndiaye amul poste leen la koy doyee mooy allo
télé bu dëj ba non non moom kay président mi ngi jaale ji diw. mu dem jiitu ji ko ci cortège bi gunge ko noonu ñu jaaree mu dem ñibbi. Mbaye Ndiaye Mor Ngom moom loolooy seen liggéey. amuñu beneen liggéey ci dem dëj. ministre de la dëj. kuy waxati booy boo xam ni ma ngay seetaan Mbaye ngay seetaan. Mbaye Ndiaye moo ko boole loolu moom man maa la ko wax. Mbaye Ndiaye moo ko téléphoné boole ko ñu yóbbu ko frigo. te loolu teguñu ko fenn. président Sonko dong ñi lay yóbbu. ñi lay yóbbu frigo. loolu xen la. waaw xen la. oustaz Aliou Sall mii. waaw moo fa daan def minbar xaw ma lan. bi daan am ajjuma ci ngoon. waaw. dem manifestation ànd sàmm jikko yi la def. waaw ñu dàqu. waaw ne ko bu fi ñëwati. waaw. waa RTS daaneel nañ jumaa ja minbar ba. waaw léegi RTS lañ loolu lépp ca RTS. waaw te li ma lay wax mi ngi nii. dëgg la ñoo koy def. waaw. loolu nag mooy maa tey gi ñu yore réew mi. te loolu mooy lii Babacar Diagne def Ahmed Aïdara.